kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërëjëf mbokk yi nga xam ne nii yéenay bàyyi xel cabinet Xelcom xéewal TV ci biir réew mi ak bitim réew ñoo ngi leen di nuyu baax di leen siyaara di leen jaajëfal ci bàyyi xel gi waxtu wu ne saa su ne di ñaanal baax xalifa général des mourides Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu wér waaye di ko ñaanal mboolem xalifa yi ñëpp ak xalifa yi aada yi ñoom ñëpp di ñaan yàlla nañ fi yàgg loolu te ànd ak wér waaye di ñaan itam képp koo xam ne yaa ngi si seetaan cabinet Xelcom xéewal TV yàlla saa baram subhanahu wa taala yàggali fi loolu te ànd ak wér barke la sàmm la taar la te mosu la ci lépp loo xam ne nii rek yaa ngi koy ragal mbokk yi fii de yaakaar naa ne kooku xoora dana xam ne lanu ñu naan tappet du fi ñëw tappet xam ngeen tappet ragal mbokk yi lii ñu jàkkaarloo mooy garab gi ñuy wax selaan selaan ci boppam moo nekk nii waaye lu yéeme lu doy waar walaay xam naa ñi xam selaan sax seen yaram a ngi commencé daw ndax xam solo soo xam ne selaan am na ko waaye itam xam danger boo xam ne ni mu ngi ci biir selaan ndax fii ngeen gis xam nga li ñu ma naan selaan lu mu gaaw a jooy boo ko daal du jooy waaye ñu bàyyi xel ni lii mooy selaan boo koy xool sax sa yaram day daw ndax dana am ci lu mu dem muy loolu ñuy wax jaan xam ngeen ne jaan day dafa baaxoo dëkk fii ci selaan waaye selaan mii ngeen gis njariñu bëri na day faj hémorroïde day faj ndoxam siti day faj yeneen tawat mais selaan xam naa nañ ci war a suree 100% dañ ko suree du ma leen nëbb ndax li tax mooy selaan dafa am danger am meen mu ci ne waaye gis ngeen day lii ngeen gis yëpp zalaan la gis ngeen selaan mi gis ngeen selaan mi gis ngeen selaan mi gis ngeen selaan mi waaye nag lu mag la ci kaw ñu xam ne ay garab waaye bu ko salaan mi moo nekk lu sax rek ne dëll kon fii li nga gis mooy lii lépp salaan la sama caméra waaw ñu sum ko ñu xool gis ngeen fi benn porte lam boo xam ne salaan dëll gum dëll nga xam ne ndeysaan ku ragal lu mu néew doo fi dugg waaye fii lu ne fi mën a ne lu ne wallaahi la xasam lu ne xaaral ma léemu ndax gis ngeen kàmb gi mbokk yi xool leen léegi xaaral nañ ñu léemu incha allah ñëwaat barakallah gën la bañ léemu ba pare rek ñu ñëwaat wala leen baax kàmb gi yaakaar naa gis ngeen kàmb gi ñu xëcc ko tuuti mu ñëw ñu xëccaat ko tuuti mu ñëw gis ngeen kàmb gi rëy gim rëy mu ngi ci ron salaan gi ñu delluwaat suñu caméra bi dellool ma ko baax a baax waaw delloo ko baax waaw gis ngeen yaakaar naa kon selaan mi ngi noonu lii li tax ma ne li ma ci wax du bëri mooy dafa am meen te meen moom dafa am danger ndax ki nga xam ne mu ngi koy jëfandikoo bu ci ëppalee rek ay jafe-jafe mën na ñëw ci moom kon dama ñëw ci àll bi am na mooy toppatoo waaye comme gis naa selaan mënut ñàkk ma wax leen tuuti ci selaan ak njariñam wan leen ko waaye li nga xam ne du ma ci sure mooy danger bi te ñun nit ku ñuul dañoo xaw a ëppal ndax lii salade bi danger bi ci ne mooy meen mi ci ne li ma ci mën a wax daal mooy képp koo xam ne nii xamoon nga ko ba koy jëfandikoo te xamoo ci woon ne danger mu ngi ci def ci attention bu baax a baax ki ko xam nag bu ko liggéey jox la ko alhamdulilah mën nga jël mën nga jëfandikoo incha allah. su fekkee ne da nga koy baxal wala da nga koy togg ngir jëfandikoo ko wërtu bax loolu mu bàyyi xel bu baax a baax danaa leen ci alerté bu leen ko baxal képp ku koy jëfandikoo yéen sëriñ si nga xam ne da ngeen daa ko baxal di ko jox nit ñi bàyyi leen ko yéen ñi nga xam ne da ngeen ko dama jël di ko baxal di ko jëfandikoo bàyyi leen ko nag ngay def mooy boo koy togg soo ko toggee ba mu tàng ba commencé baax bàyyil teggil waaye su baxee meen mi nga xam ne ni moo ne ci biir day duggaat ci biir la ngay togg su boobaa da nga gis ne jafe-jafe bi commencé am ndax
men moom boo ko naanee mën nga am problème ñu bàyyi xel bu baax lu efficace la ci hémorroïde lu efficace la ci wàllum ndoxam siti am na yeneen tawat yoo xam ne da koy faj mais daal danse bi ci ne moo tax man bëgguma ci sori mais loolu laa leen ci mën a wax incha allah rabbi ba beneen yoon ñu xool leneen ënd ci ay tegtal waaye xam ngeen ne fii day am na ñoo xam ne ndeysaan bu ñu seetaan vidéo bi seen yaram day daw waaye liñ leen ñaan mooy ngeen bàyyi xel abonné tey partage tey aimé te xam ne day indi yeneen garab yoo xam ne amul danse incha allah rabbi waxtaan ci bu baax a baax waaw waxtaan ci bu baax ndax loolu daal dana nekk li nga xam ne mooy suñu yitte incha allah ndax garab gi comme dafa am danger te bëgguma loolu leen di lor ñu xam ne nag loolu moom moo tax rek mënuma ci wax yenn waaye daal day faj ku yàlla xamal nag ba nga ci faju alhamdulilah nga faju ci waaye ku xamul rek waaye da nga ci def attention ndax sax dund nga bëgg a defar sa dund nga xam ne nag moom ngay sowe su demee ba jur bakkan bu faatu yaakaar naa nekkutul la gën ci yow loolu tam ñu bàyyi ko xel bu baax a baax kon incha allah rabbi ñu tegal foofu suñu baaraam xool lan lañ ci war a toftal loo xam ne ni mooy mottali vidéo bi waaye daal fii yaakaar naa ne am na ñoo xam ne bu ñu koy xool ndeysaan day tiit ñu fàttali leen nag barab bii comme ni ma ko waxee day mën a am li ñuy wax jaan mën a am li ñuy wax yeew barab bi lu ne fa mën a dëkk lu ne mbëtt dafay dëkk 100% yaakaar naa rëbbkat yi xam nañ barab bi mooy lan xam nañ fii limité sare xam nañ itam salaan solo soo xam ne nii am na ko ak itam denc nga xam ne mën na koo denc ndax ku ñeme dëgg-dëgg yow mi nga xam ne ab rëbbkat nga boo duggee ci biir salaan si yaakaar naa ne li ngay njëkk bàyyi xel mooy li ngay rëbb ngay yëddu ay janax itam dañu fay dëkk ndax boo gisee lu mel ne jaan di fa faral dëkk mooy janax yi nga xam ne ñoo fi ne janax yi xam nga jaan ak janax tawarkaal lu ñu bokk fi dëkk ndax suñ fa nekkee rek jaan ji moom da koy jàpp modd ko daal di koy jëfandikoo waaye itam lu mel ni mbëtt itam xam nga ne moog jaan ñoom itam dañuy xeex ku ci man sama rek jëfandikoo waaye lu ci ëpp day mel ni jaan moom moo gën a kii mbëtt waaye daal ñoom ñaar dañuy xeex mën naa ne ku ci man sama morom mooy loolu mbëtt nag ab xeexam naka la ab xeexam day matt waaye matt ba bëriwul moom day lem genn ba baax rek mu caw foofu itam moog bar am na fi wuute ndax bar moom day lem ba mu jekk mu door a caw su dee mbëtt nag du lem ba mu jekk mbëtt moom day yëkkati di caw yëkkati di caw moo tax lu doy waar la gis nga fii dafa mel ni salaan bi bu dee gis nga bu dee nii lay mel gis ngeen fii biir gi ni mel kon xam naa ne ñàkkul ne am na lu rey garab gi benn ñu koy gor gi ñu koy gor moo war a mu dem ba dee wala daal wala na yàlla xam waaw ndax comme daal mi ngi dee mënuñoo xam ne lii ko rey waaye njot nañ ne bu ñu doon wax day mel ne gor gi ñu koy gor bokk na ci li koy rey salaan lu bëri mel na léegi nag fii lu ne fi mën a dëkk comme ni ñu ko waxee mbëtt mën na fee dëkk bukki sax mën na fee dëkk til na mën na fee dëkk waaye itam yeneen rabi àll yi mën nañ fee dëkk kon fii lu ne fa mën a dëkk loolu la incha allah bi moom la doon wax salaan ma ngi noonu ak njariñam bëri na njariñ comme ni ñu ko waxee day faj taw yu bëree bëri waaye rek danse bi ci nekk moo tax man daanaka 100% mënu ma ci sori yaakaar naa ne fii ku fi ñëw da nga xam ne daal liñ naan tàppit du fi ñëw maanaam ku ragal ndax fii gisoo fi lenn loo xam ne tey bu la fi dara sangoon man ngaa kii waaye nag ku ànd ak yàlla doo ragal ku am yàlla ñàkkoo dara waaye ñàkkoon lépp itam fi ñàkko yàlla ñàkkoo dara kon lu waaye mënut am amal yàlla lu waaye mënut ñàkk itam bul ñàkk yàlla yow amal yàlla su amee yàlla ñàkkoo dara seeni commentaire ci suuf dañ koy soxla su boobaa itam ci lañu gën a sukkandiku incha allah bi di waxtaan ak yéen ci li nga xam ne mooy njariñu garab yi incha allah bi xam ngeen li ñax la waaye ñax gi xëy na njariñam bëriwul 100% bañ mën cee ñëw gis ngeen salaat gi boobu ba léegi rek moom laa di wan nii waaye daal ñoo xam ne salaat mi ngi nii ay njariñam bëri na ko waaw lu bëri njariñ la trop ci ku ko xam mën koo jëfandikoo nu ne kon jërë ngeen jëf ñoo leen sant baax di leen gërëm ci bàyyi xel bi bu ko defee nag ñu continuer dugg ci àll bi xool li nga xam ne nii moom la ñu wuti su ko defee la ñu wuti nag alhamdulilah xam naa day mel ni lii lenn la ci lii xam ngeen ko gis ngeen kon li mën wax naan fii day bëri jaan gis ngeen li mën wax naan fii day bëri jaan lii summitu ko jaan la maanaam jaan yoo xam ne nii dafa summi am mbubbam gis ngeen ko nii lii des koy booleeg waa samsi wa duha wal xamari isa talaha waa neer isa jëla muy summi ko jaan bi xam ngeen daa ngeen gis lu mel ni donc daar yi daa nañ ko jël di ko soccoo
waaw maanaam takku seen bëñ yi di ko boros loolu lañ ci namoon mooy ñoom seen bëñ yi ku ko def ku ne sa bëñ day am dangar ko mat day dagg ko mat itam day am problème kon lii soo ko boolee wasam si wadoo wal xamal incha allah nga bind ko mu àgg incha allah bi nga jël li def ko ci sangoo baax na ci ay liggéey baax na ci ay defee ak la caju waaye tout le temps li may wax mooy képp ku dara daal sa takkindeer bu nekk ci kawam li ma lay dénk mooy defal nii sa takkindeer wan ko gannaaw nga dool baa ngi fàtte alhamdulilah fàtte bu mu jeex alhamdulilah rabbil alamin nga jël si incha allah bi def ci lam ci def barakallah jërë ngeen jëf 77 861 53 25 77 861 53 25 moo nekk noonu ci bàyyi écran bi faj mu wér te wóor fu waaye nekkee dem ci àdduna bi incha allah rabbi rek buñ déggantee danañ xool say garab bu fekkee ne mën nga si jot nag ngay def ba mën ci jot incha allah rabbi ndax demukaay moom tubaarkalla macha allah. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client am lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey